abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xam-xame bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak bànqaas yi ci aju fas yéenee dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique centre Cheikh Ahmadou Bamba Touba Daaru Tanzil ak Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique centre Cheikh Mamadou Mourtala nekk ci cité ouvrière ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir andi fi sa tànk nga woote ci 77 633 77 56 ndax ñaari daara la yoo xam ne jot nañ koo ubbi ba dongo yi ñoo ngi ci jàng dongo yu góor ak yu jigéen ji nekk Touba ji nekk Thiès tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul te mooy wéyle li nu tàmbali woon yéen fan yi te mooy soññeeb Serigne bi jëm ci ñi jiite mbooloo jëm ci ñëpp waaye rawatina ñi jiite mbooloo te démb ñu andi woon ci ëpp tàmbali bu ama am solo ci lim doon waxanteeg Soxna Awa Bousso te ñun ñëpp ñu mën koo jariñoo te ma daanale woon waxi as Cheikh Saalih Mbacké jam waxoon ne yoon wi kat yoonu ñëw leen ñu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw kon ku ci nekk responsable maanaam nekk ku jiite mbooloo donte ñetti nit la jëwrin nag lañ baaxoo woon a xam ci moom mooy day na ci kanam solub tengaadam jiite liggéey ba di soññu ña topp ci gannaawam waaye du toog ci kër ga naan liggéey leen maa ngi leen di xool te sëriñ bi ni ma ko waxee rek loola ñëpp la ci daan soññ waaye ak njabootam sax la ci jiitaloon foofu moom sëriñ mas naa woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal bañ ñëw mën a leen dama bëgg ngeen doxantu ci réew mi te jaari ca Sanna te jaari ca Siré jublu ci sëñ Siré Lo bañ génne ñu ne gannaaw sëñ Siré Lo la tudd nañ fa njëkkee fekk sëriñ bi da leen a yabaloon ñu doxantu ci réew mi def ab tukki bañ demee sànnoo si dal ne sëriñ Siré Lo ñun kat sëriñ bi dañoo wax ñu doxantu ci réew mi tudd saw tur moo tax ñu njëkkee la sëriñ Siré na leen te moo leen ku baax kee leen wax loolu ñu ne ko waaw mu ne kon de dafa bëgg ma dénk leen waaye dénk naa leen ngeen defar seen bopp bëgg ku leen gis bëgg leen defar seen jikko ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ daal ne leen bu ngeen doonee ay sëriñ day ñu doon ay taalibe lépp jag te dara du yàqu waaye bu ngeen doonee ay buur ñu dooni dag lépp yàqu te dara du defaru ne leen dem leen gis nga ñooñu nga xam ne njabootu boppam lañ mu yabal leen ci taalibeem waaye mu dénk leen kàddu yi dëgg yooyu ak kàddu yi laabiire yooyu yi nga xam ne nii ñoom bañ génnee dañ ko daldi jariñoo fa saasa kon Sëriñ Tuubaa naka jëkk ñëpp ak njub la leen daan digal waaye nag ñi jiite mbooloo dañ caa rawati ngir masuliya bi nekk ci ñoom maanaam responsabilité bi nga xam ne nii mi ngi ci ñoom mas naa woote itam ba ñu bari dajee ci kilifa yi maanaam ñi ñu wooyee seex yi mu ne leen yéen seex yi kat damaa bëgg a waxtaan ak yéen ne leen dama bëgg ngeen xam ne gor yi ma leen di booleel
bu ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf di wuyoo seenu sant mel ni jigéen luñ am jox leen luñ jur tuddee leen booleeg di leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér na ngeen xam ne ci seen bopp lañ nekk waaye nekkuñu ci yéen maanaam ñoom ci seen bopp lañu ne ñoom taalibe yi li ñuy def lépp seen bopp lañ koy defal waaye nekkuñ ci yéen de ma bëgg nag ngeen góorgóorlu ba fa ngeen di xamee ne ñoom ci seen bopp lañ nekkoon yéen it ngeen liggéeyal fa yàlla liggéey boo xam ne ni bu boobaa da ngeen am ci lu ngeen jàpp daal na xam ngeen nu ngeen mel ci seen biira ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne mi ngi mel ni ku amul gaal gu rëy cib dëkk gaal gu rëy te rafet mu am ko cib dëkk te moom rek ko fa am nee na waa dëkk ba lu waaye rafet la dénk ko ne ko tëjal ma ko ci gaal gi nee na bu bisu waaj ñëwee rek kenn ku nekk day ñëw taxawu ne ko ana sama mbubb ma la dénkoon muy dind di joxe ba jox ñëpp bu fekkutoon mu def ca gaal ga dara ñëpp dañuy solu ba jekk waaye moom day rafle kon rek waaye mbokk yi nañuy delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ndax suñu borom day dafa maandu goo xam nee na lépp lu waay def da nga fekk ma dencal la ko fa du jaawaloo du réer wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah moo tax Sëñ Tuubaa wax ci aw bayit ne lépp lu ab jaam def nit lum def dana fekk suñu borom tabaaraka wa taala dencal ko fay ga du jaawaloo du réer fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jazaa yaji'uhu dayyaanu te fa man yaxmal misqaala darratin xayran yara wa man yaxmal misqaala darratin sharran yara kon nan góorgóorlu te xam ne kenn defut kenn dara kenn defalut kenn dara lu waay def boppam bu ëllëgee ñu àndiwaat ci soññe yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koy soññ mu jëm ci jullit ñëpp waaye rawatina ñi jiite mbooloo donte ñetti nit la topp mbaa ñaar ñoo ngi santaan mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir te ñu koy liggéeyale lislaam di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyale jullit ñi ngir bëgg ñun tamit luñ am bu ëllëgee ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañ kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.